waaw moo tax ma ne la nit ku foo nag moo mën loolu nga woo nit ki di ko def arme de guerre ñëwaat def ko def keneen ki nga doon kii. yow mën doon naa geeram leen Yaa jaay. Cinéma ayca jërë ngeen jëf mbokk TV. internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax topp ngeen ñi topp waaye rawatina ànd bi ngeen di ànd ak ñun ñu ngi toog ki nga xamante ne nag moom mooy Oulita Savon nag doon na ko xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi à travers TikTok ak YouTube beeg fépp wax dëgg fi yàlla ku ñu ràññee la tey nag moom la ñu fas yéene seq moom waxtaan Oulita maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay moom maa ngi nuyu tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi taxaw tey maa ngi leen di fay bu baax. ayca mi ngi noonu tey nag dañ la seet si woon fii sa place fas yéene seq mu waxtaan ci géej gi gisee bi xam nga ak géej gi génn bi Oulita ginnaaw tam xarit biñ la baaloo ak Oulita foo ne. waa tout d'abord maa ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ziar ñëpp tamit di ne ci weer bii nii képp ku ma ci ameel ak maa ngi lay jéggalu képp koo xam ne tamit ameel na ma ak maa ngi ñaan nga jéggal ma maa ngi ziar ñëpp di sant ñëpp. mais raar nga rek lu xew. maa ngi fi rek maa ngi liggéey sama liggéey maa ngi jaay de maa ngi ci internet bi di liggéey. Yaa Cinéma mais tey yow depuis sa loolu nga nekkoon foofu sa bës boobu ba léegi bu gars yi gisatuñu la déggatuñu la luy problème lan moo tax nga daal. waa focus rek xam nga liggéey moom ànd ak wax bu bëri focus rek. nekk sama coin di liggéey rek yaa ma gën a xam. di liggéey. kon da nga focus daal. waaw focus rek comme li ma la ko waxee rek nekk ci liggéey bi rek. focus. mais yow mënoo focus ba nga xam yow li ngay liggéey nii moog internet ñoo ànd yow yaa ngi ci internet bi yaa ngi live ba léegi. waaw maa ngi ci internet bi maa ngi live ba léegi di jaay sama jaay macha allah maa ngi live di jaay. yaa ngi live jaay lan moo tax nga préféré focus bi comme par exemple dëxuñu maanaam nëbbatu nekk déggatuñ la ci benn wax lan moo tax nga préféré loolu. waaw parce que da ngay génn wax ñu ne da ngaa soxor nangam dugg na fii. génn est-ce que tàppatoo tamit rek. non tàppetuma man moom daa mel da ngaa tàppate ku la tendance da ngaa tàppate Oulita yow mii. tàppet nekkul ci man boo ma xoolee man Pikine laa dëkk tàppet mënul nekk ci man mais yenn saa yi da ngay jombale dara ak yenn wax yi da nga koy jomb mais tàppet moom nekkul ci man wax fa dëgg yàlla tàppet moom nekkul ci man yaru naa nag réglé naa xam naa ni may wax mais du ma tàppet. doo tàppet. ba dama gis yow liggéey naan xaw ma ki gan ci guy gi la ñuy jàngee yéeg mais damay gis kuy ñëw rek ci milieu bi rek faamu laal la tudd la mais duñu la gis benn yoon ko réagir c'est-à-dire que doo tontu doo wax dara est-ce que nekkul tamit gars yi li ñuy wax dañ naan Oulita moom ku bëgg xew rek na nga ko laal. waa ñooñu buzz lañuy ut ci man su ma xamee ne nag buzz ngay ut pour ma tontu la génn wax dama naan pat waaw bu tontu jaree rek ma tontu mais am na ñoo xam ne pour buzz nii wax. ay histoire su ma xamee ne xuloo ngay wër pour bëgg ay coow wala buzz wala dara duma la tontu. duma la tontu. kon dafa am ñoo xam ne dañu nekk ci internet bi di cokkaasaate pour buzz. waaw boo xoolee am na ñoo xam ne dañ daan nekk ci internet bi duñu wax duñu débat duñu kaa mais léegi da ngay gis ñuy fëgg seen dënn di wax bëgg ay nit ñi xam leen ñu mën a jaayaale daal léegi ñooñu ne bu ñu ma cokkaasee duma leen tontu. doo leen tontu déedéet. waaw moo tax. parce que buzz lañuy wut te man dama weex dunk man lu ma laal moo gën lu ma laalul parce que ku ma tudd rek da ngay am coow. yow nag yow nag Oulita nag gars yi daa mel dañ laa jël gu njëkk quoi parce que boo xoolee ñi fi nekk di jaay ñëpp ñu ngi ci rëkkante bi comme seen xar-xarloo bi ñu ngi wax ñu ngi jaay ñu ngi def lu ne mais yow moom da nga nekk sa coin bi rek. non jëluñu ma jël bu njëkk de man maay bañ di tontu xam nga tey ji da ngay dégg nit génn ñëpp xam ne man la ñuy waxal man maay bañ di wax parce que buzz dañuy wër. comme li ma la wax rek am na ci ñoo xam ne buzz dañuy wër. moo tax waaw. dafa am lu fi am ci ginnaaw passé ngeen di tuuti bi gis nañu ko mu invité jaaykat yëpp dem nañ fa macha allah mu neex gisuñu la fa internet yi loolu la ñuy laaj ba ci say live sax lu tax demoo lu tax gisuñu la luy problème bi. Yaa Cinéma TV. waaw man duñ ma ci mën a gis parce que nit dama bëgg nit ku dëggu parce que nit ku dëggu mooy maa ngi moom mën naa ne amuñu problème de parce que moom moo yëkkati woon téléphone am woo ma jënd ci man ay céréales. man woowuma ko jëluma numéro xaw ma sax fu mu dëkk. mu jënd ci man ay céréales ñu livré ko mu def vidéo ba mu defee ay vidéo envoyé ma ko ba ma ko envoyé man tamit ku def vidéo envoyé la ko jënd ci yow pour man dafa bëgg nga publier ko ma publier ko jàppee ma ko woon dara mu woo ma ne ma sama vidéo yi lan moo tax nga publier ko ma ne ko yaa ma ko envoyé mu ne ma non parce que boo ko publier dañ naan damay guerre kee affaire yooyu noonu ma ne ko guerre kan du ma tudd tur day guerre ki ma doon xulool affaire yooyu quoi waaw
day guerre kooku et tout ça kon vidéo yi waruma koon publier li tax mu envoyé ma vidéo yi parce que dafa bëggoon ma publier ko moo tax te man jàppee ma ko woon lu garaaw dama jàpp ne rek nit ku ñëw jënd ci yow kontaan ne la lii de jënd nañ ko bu baaxee dinañ ci jëlaat quantité man nag dafa nekkoon sama idole ma koy yàggoon ko suivre ci télé yeeg yooyu mais comme que demee na noonu man tamit ci laa supprimer vidéo yi mu génn def live di jooy et tout ça mu ngi ci internet bi jooy di teg samay audio. di teg say audio. waaw muy teg samay audio di wax di jooy di justifié wu ba tey ma xam ne lii su ma ci toppee xuus ci rek dina indi yeneen wax ma bàyyi mu sedd. ci laa def live ne ko diw mu ne ma ne ko bul ma woowati. bu waxateeg man parce que yéen ñi man xajuma ci man kenn du ma utiliser comme arme de guerre pour xeex ak nit. ci laa ne ko nag diw ba mu ne ma ne ko bul ma woowati. boobu man tamit boobu lañ gën a déggante mais à part ça man xaw ma jotewuñ dara. jotewuñ dara su ma invité woon sax du ma dem. doo dem. lu tax. parce que foowuma te ñoom ànd foo la ñuy ànd. waaw yow nga ñoom foo ñoom maanaam yow foo te ñoom ànd foo la ñuy ànd. ñoom ànd foo la ñuy ànd seen ànd bi dëgguwul. lu tax nga ni dëgguwul. dëgguwul xam nga lu tax ma ne dëgguwul. waaw bëggante wuñu seen biir jaaykatu jiw yi. bëggante wuñu. dañoo foo ñoom ñëpp sax dañoo foo. dañoo bëggante wuñu parce que bu ñu bëggante woon. tey jii xoolal moom lu mu def kële. kala ci. beneen jaaykatu diw bi wax yu ñaaw yu mu ko wax def faux compte di wax yooyu. borom bor joojo. waaw ah man du ma tudd tur daal. waaw man maay tudd tur. moo tax ma ne dafa faux. dafa faux. dafa faux quoi. te man moom bu ma invité woon sax ba fa dëgg yàlla du ma dem. doo dem. mais lan yow la mais est-ce que bu yàggee yow tamit Lolita duñ la sikkal quoi. non man lijjantiwu ma ku ma sikkal de man l'essentiel man sama yoon bi ma nekk ci laa nekk. te man sama yoon bi ma nekk ni dafa dëggu. bépp foo bu ci am rek dama lay écarter. bépp foo bu ci nekk. bépp foo képp ku ñëw ci man nga nekk nit ku foo rek dama lay écarter. man lu ma ànd ak ku foo. du ànd ko foo. kon jàpp nga ne looloo tax yow est-ce que nekkul tamit la nga ko waxoon wala jàpp na ranke ñee boobu la jàpp ba léegi moo tax invité wu la ci xew parce que nag wax dëgg fa invité nañ ñëpp te gis nañ fi ñëpp ba ci kii di maam Ndiaye sax moom bu ma jum sax moom la may deuxième bi. waaw moo tax ma ne la nit ku foo nag moo mën loolu nga woo nit ki di ko def arme de guerre ñëwaat def ko def keneen ki nga doon kii. yow doon geeram Yasinima TV. affaire yi daal mi ngi noonu nga ñëw woo nit ki pour nit ki xuloog nit nga woo ko téléphone di jënd ci moom vidéo envoyé ñu dugal vidéo yi nga ne pourquoi ñu koy dugal génn di justifié di jooy retourné. man daal je sais pas moo tax ma ne la dañoo foo daal. loolu nga jàpp quoi. loolu laa mën a wax daal dañoo foo soo xoolee seen geste yi ñuy def yëpp dëggu. nga bàyyi fi sa mbokk. bàyyi fi ñi la gën a jege. bàyyi fi ku ne. man daal ñoom daal dañoo foo daal dañoo foo. comme ñoom seen ànd boobu yow nekkoo ci. non man seen ànd boobu nekkuma ci. xuloo tey juboo tey waxante lu ñaaw xuloo tey juboo tey toj TikTok bi ñëwaat juboo andi salte yooyu pour lan la te da ngay dëggu ñëpp xam ne da ngaa dëggu. est-ce que nekkul dëgg boobu peut-être li nekk ci yow li nga wane ba tax na ñoom ñu jaar nii yow nga jaar nee ñu ci bari moo tax ñu lay tàggee que ni nooy da nga soxor da ngay siisu. waaw parce que xam nga lu tax kon de sama soxor gi dinaa ci yàgg. parce que xam nga lu tax man lu ma soxor mënuma bañ tey lu nit ki war a am man mënuma ci dara lu mu war a am lay am man lu ma war a am lay am mais seen ànd bi moo dëgguwul dañ ko waxta dee dañoo foo ñoom ñëpp dañoo foo dañuy xawma lan joué xawma lan porte ka booy xawma lan lañ koy wax dawal indo xawma lan ak lan dañoo foo bëggante wuñu moom di wax defoon na fi ay kii di yàq nit bëggul kenn woo na ma fi man ba ma amee problème woo na ma fi moo yëg téléphone am woo ma jënd ci man envoyé ma vidéo ku la envoyé vidéo bëggul nga publier ma tamit ma def image bu rafet parce que mënoon na ma envoyé vidéo ma bañ ko publier mu jàpp ne ma dama soxor wala dara ma publier ko mu woo ma fii di ma laaj lan ngay def ba jaay di wëg di questionner dafa foo loolu la nga jàpp dañoo foo waaw Yasinima TV. taxawaayu Sénégal yi nga xamante ne ñoom ñooy posé question ñu naan leen yéen seen diw yi ngeen di jaay dafa am ay problème ak nangam question sénégalaise noonu di déggee loolu. waaw ku ne xam na ni xeesal baaxul mais dañ ciy bañ a abuser rek. dañ ciy bañ a abuser rek comme li ma lay wax rek dafa am limite boo diwoo tey après da ngay noppal sa peau commencé waat comme man ni may waxee yow ni diwuma laaluma diw savon yi rek laay sangoo. da ngay noppal sa peau. da ngay noppal sa peau. looy wax yeneen jàngatu diw yi.
yeneen jaaykatu diw yi moom mënumaa wax ci ñoom dara parce que xamaluma leen dara mais à part man Tické Laobé mu nekk nit ku baax à part moom mi ma ci xaw a wax di ci waxal tuuti daal à part moom sekkuma ci jaaykatu diw yi dara aw maa ñoom problème aussi ki nga ma posé question tamit aw maa moom problème moo ma woo jënd ci man comme ni ma la wax rek ma publier ko mu génn di justifié wu defal ma live daal ay audio wax patati patata dugg na fi dugg ba tey tontu ma ko te tey tamit bu ma ci posé wul woon question duma la ci tontu comme li nga wax rek keroog live naa sax nit ñi di ma ko laaj mais duma leen ci tontu mais juste que damay bañ ñu tilimal ma ne man maa sikk moom mooy parce que ñu bari Sénégalais loolu la ñuy wax yow da ngaa sikk kii mu ngi xew téléphone am woo ma jënd ci man vidéo envoyé bu mu vidéo envoyé ma dugal sama statut dugal sama WhatsApp mu ne waruma ko def taal live am di jooy di teg samay audio loolu nit ku foo rek moo ko mën Yacinema TV lu may wax loolu nga mu wax aja jërëjëf mi ngi noonu Oulita la ñu seexoon ak mu waxtaan di la kontaane lan ngay waajal sénégalais yi ak la si lan ngay waaj parce que nag làqatu nga de trop Oulita génneel waaw man comme li ma lay wax rek man maa ngi live maa ngi jaay sama jaay maa ngi live maa ngi gis sama bopp ci jaay bi maa ngi sant yàlla bu baax ku nekk rek luy sa wërsëg yàlla nga ko am ñu liggéey ci jaam ak salaam ku nekk bu mënee tamit sekk nit jaam mu sekk nit jaam bu mënul sekk nit jaam ku nekk tee sa bopp liggéey sa liggéey loolu kese la. merci beaucoup kontaan nañu. ok merci beaucoup. jërëjëf mbokk internet yi incha allah jërë ngeen jëf.